kon mbokk yi delsi nañ ci suñ ñaareelu leçon ci masalikul jinaan fi jamici ma tafarraqahu deymaan li cheikh ahmadul xadim kaana lahu bi karamihil baaqil qadim. mbokk yi ñaareelu dars bi tey ñu war a tàmbale ci li nga xam ne xaale ibnu cheikhihi, waaye balaa ñoo commencé du ñàkk ñu indi ay leeral ndax ki nga xam ne moo nekk sëriñ bi dafa tudd ay tur ci biir ñaareelu dars bi. xam naa ne du fi xaj ñu wax ñooña ñooy ñan, waaye danañ tudd ci téere yi nga xam ne Sëñ Tuubaa toxalee na ci téere yooyu daldi koy indi. bokk na ci téere bu ñuy wax xaatimatu tasawuf moom ki nga xam ne moom moo ko taalli a cheikh Muhammad ibnu Muxtaar ibnu Muhammad Ayyadaali Addaymaani. moom nag moom it dafa dajale ay téere yoo xam ne ahlu tasawuf ñoo ko taalifoon. biñ ko taalifee nag daal di jël ndeysaan téere boobu mu daal di jël seen taalif yu am solo yooyu dajale ko ci benn téere tuddee ko xaatimatu tasawuf, nga xam ne dafa fekk li ahlu tasawuf taalif mu segg ko ba génnee ci benn téere bu ñuy wax xaatimatu tasawuf. Sëñ Tuubaa nag téere boobu la fekkaat daal di koy seggaat ba génnee ci téere bu ñuy wax masalikul jinaan. waaye Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jëlee ci xaatimat tasawuf bi nga xam ne al cheikh Muhammad ibnu Muxtaar ibnu Muhammad Ayyadaali Daymaani moo ko taalif, daa dem jëli ci yeneen téere te bokk na ci téere bu ñuy wax al-Dhahabil Ibris fi tafsiri kitaabillahi al aziz, boobu Yadaali moo ko taalif. bokk na ci téere bu ñuy wax Ihya Ulumuddin bu imaam Ghazali. kon Ghazali xam nga imaam Ghazali bu baax, mujaddidu xaamis miatal xaamisa dégg nga ko yëpp ak liñ la wax kii moom. waaye bokk na ci ki nga xam ne moom moo nekk téere bi nga xam ne moom moo nekk ajunnatul murid dunal marid, boobu cheikh Muhammadul Kunti moo ko taalif. bokk na ci téere bu ñuy wax ak kawkabil waqaat bu cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi, moom it Sëñ Tuubaa jëlee na ca. bokk na ci téere bu ñuy wax alxakam, téere boobu ibn Ataillah Askandari moom moo ko taalif. kon mbokk yi ci téere yi la sëriñ bi jëlee boole kook waxi boppam taalif ko muy masalikul jinaan, te dana def ay leeral ci sëriñ soosu incha allah. lim nag ëpp ci xaatimatu tasawuf moo tax Sëñ Tuubaa tuddee fi jamii ma tafarraqahu Daymaani, dégg nga te xaatimatu tasawuf. masalikul jinaan mu ngi doon 1563 abyaat, junney bayit ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett. dégg nga am na téere yu wuute def ak ñeent, waaye lu ci mën a nekk rek kon da nga yëg ne liggéey bu baree bari la. mu ne xaala wax na ibnu cheikhihi kay doomi sëriñam ba. léeg-léeg nag buñ duggee ci tafsir bi duñ bëgg a sara ndax dañuy bëgg ñuy jàpp bu baax baatu tafsir yi, moo tax laajte yi di baax lool ci li nga xam ne moom moo nekk incha allahu taala gannaaw leçon bi. laajte yi nga xam ne képp ku ko déglu rek mën naa def laajteem incha allah. bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp tamit ci YouTube bi ak TikTok bi, incha allah sas bi nga xam ne mooy addiye yi moom moo nekk di aimer waaye di abonné, waaye mbokk yi tamit di commentaire ba ci sax def say laaj incha allah te la nga xam ne moo nekk commentaire yi ci seen TikTok Nourul Huda, en même temps tamit site YouTube bi Nourul Huda incha allah fa lañ koy def direct incha allah. mu ne xaala wax na ibnu sayqihi kay doomi sëriñam ba ahmadu al mbakkiyu mañ koy ahmadul mbakke adqalahu xayral jinaani samadu. adqalahu yàlla na ko dugal xayral jinaani ngën ga àjjana asamadu suñ borom mi kilifa gi maa jamii al muslimina ànd ak mboolem jullit al muxlisina ñu di way sellal.
wa kulli man ak képp koo xam ne faaza texe na bil ixlaas ci sellal amin yàlla na yàlla nangu mana alhamdu maa ngi sant lillahi yàlla alhamdulillahi cant ñel na yàlla allazi yàlla mi nga xam ne talab sàkku na mina ci ñun ixlaasu sa'yin ñu sellal suñuy jëf wa muraatal adab te sàmm wante ak ay teggin nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne yàlla moomu sàkku na ci ñun ñu sellal suñuy jëf ba pare te it sàmm wante ak i teggin dégg nga wa ma umiru ila li ya'budullaha mukhlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika diinil qayyima sadaqallahu alazim kon loolu lay junj wa man képp man mooy ki nga xam ne moom sunu borom yanzuru day xool xuluba xool yi kon yàlla moom mooy xool li nga xam ne moo nekk xool yi kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu waaw ba aya ba jeex wa saraira ak secret yi wa saraira ak secret wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum lahu bihi fa yaghfir liman yasha wa yu'adhibu liman yasha wala ala kulli shay'in qadir insha allah kon yëpp ay junj la yoo xam ne buñ ko toppee darsi bi day gudd lool lool sax dégg nga kon yàlla mooy xool yi ak secret yi duuna lesi waaye déet ca la nga xam ne yakkuuna dana nekk mina ci ñun zahiran di lu feeñ nga xam ne day romb li feeñ dem xool la nëbb ak xol ya ak secret ca biir xol ya dégg nga summa salaatu topp teral ga wasalaam ak xéewal ga ala lesi yàlla nekk ca ka nga xam ne yatba'u dana topp gadan ëllëg fii naa ci ñun yason dana topp suma salaa topp julli ga ma salaam ak teral ga yatba'u goo xam ne toftal nañ ko ala lesi ca ka nga xam ne yason dana rammu fii naa ci ñun gadan ëllëg man mooy ki nga xam ne taxallaa takkaayoona bil fadailil huda ci ngëneeli njub ya ala lesi wa taxallaa mu tekkeeku mu rëkkeeku an razaili rada ci caay-caayu murtad ga nabi sallallahu alayhi wasallam dafa takkaayoo ak njub ak i ngëneel waaye gën ci lépp loo xam ne njubadi la ak caay-caay kooku mooy muhammad alkaashifi an al ghumma mooy aji tegg gi njàqare ci ñun wa alihi ak i bokkam wa sahbihi ak ña doon ànd ak moom di xeex islam wa umma ak xeetam maa xaaza fekk mu ngi laq aljinaana ajana man ka nga xam ne yu kaabidu dana jànkuwanteeg aw saytaane wa nafsahu ak bakkanam maal xawa ak bànneexam kon ñu bàyyi xel bu baaxit bayit yi niñ koy liiñee maa xaaza fekk mu ngi laq man ka nga xam maa xaaza fekk mu ngi laq aljinaana ca jeexantalu bayit ba ajjana nga del soit ci commencement bi man ka nga xam ne yu kaabidu dana jànkuwanteel ak seytaana wa nafsuhu ak bakkanam maal xawa ak bànneexam dégg nga wa naala mu am man ka nga xam ne yutaxiru sellal na dana sellal al janaana xol bi dégg nga minal uyubi ci ay sikk bi nuuri ci leer wa ridwaana ak ngërëm wa daama mu sax man ka nga xam ne lam yaltafit du gëstu lil xalqi ci mbindeef yi yaxwi bopp dana laq al wusula egg li ilahil xaqi ca buurub dëgg ba ki nga xam ne du gëstu yi mbindeef yi def daa bàyyi mbindeef yi ak seen borom waaye nekk moom di dox digganteem ak boromam ba day mujj laq egg ca boromam bi nga xam ne mooy dëgg wa baad gannaaw loolu fa tawxiidu tawxiid munqasimun dañ koo xaaj lil qismayni ci ñaari xaaj fa saara mu mujj nekk tawxiidayni ñaari tawxiid fal awal tawxiid gu njëkk gi takallumun dañ koy wax wasaani ñaareel bi taarrufun dañ koy xam laa tunkir bul weddi mukk
bayaani samak leeral. waaw lii nag moom ab diggante la boo xam ne buñ ci taxawee it day xaw a xoromu lool.